ñi nga xamante ni léeg-léegi danañ dal ci kaw mag ñi nañuy bàyyi xel seen wax nañuy bàyyi xel seen jëf gis ku mel ni man ñàkk a nekk ca la mu war a nekk bu mu tax nga adressé ko ñëpp loolu di su ko def ndax fi na mbooloo moo dem am nañu ca ne ca lañ war a nekk am nañu ca nekkut loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki it fi na tey léeg-léeg nga gis ku nekk ci wàllu tasawuf di ko dund nit bëgg ko caa jëlee fii ne tey ki la jëlee ci lii tamit bu dee yaa nga ca tege ca yaa ngi ànd ak koo xamante ni ma ngay dund la mag ñu doon dund di doxee noonu ci wéetal yàlla ci jaamu yàlla ci maando ci rafetal ci fàttaliku ëllëg ci di ko bàyyi xel ci nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla am tolérance ci ñëpp amalu wooy akuk dëggu te woy ca la nga nekk xamal ne yaa ngi ci yoon wi ndax fi ne ki la ci wàcce it fi ne ki la jëlee ci lii tamit moom itamit dala yili faat feet di ndax fi ne tey ñiy wax ci mag ñii tey buñ génnee mag ñi ci buñ génnee nit ñi ci fii tamit nit ñi nangu ñàkk nangu kilifteefuk ñii tamit ci kilifteefuk ñee la ñuy nekk te su boobaa ñoom it la ñuy déglu ñooy seeni sëriñ ñooy seeni kilifa nañ waxante dëgg imaam ba taxaw di wax fu mu mën a féete ci kuréel yi yow mi bàyyi lii nga nekk bu fekkonte li nga nekk dëgg la soo ko bàyyi it boo demee foofu des la yilif rek ndax ñoom it ngay déglu ci diine buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi ñoom ngay def sa dellukaay man nag fu waay mën di féete ci diine koo mën a doon la doy nekk ca la keneen doy it bàyyi ko ca te kenn bañ a offensé kenn ci pas-pasam loolu lu mat di daw la lu mat di bàyyi xel la loolu ab jullit du ko def nit kenn wurt am ci sunu diggante nit ki fu mu mën di féete enente bu mu am te da ngay gis ñoo xam ne dañ la ñuy waxe ci ñaari ci wet yëpp nag da ngay gis ñu ne ci tasawuf dañuy dem ba jàpp ne ku nekkul ci tasawuf nekkoo ci dara du noonu nit ka nekk ci leneen it day dem ba jàpp ni ku nekkut ci lii moo xam salafiste la wala ibaadu la wala keneen la nekkut ci dara ci biir tasawuf sax da nga gis ay kuréel yoo xam ne kenn ku ci nekk jàpp ne ku nekkut sama kuréel bi nekkut ci dara déedéet diine dafa yaatu te alxuraan yi wax ne wala yasaaloona muxtalifiin fi ne nit ñi faw ñuy wuute kenn mënut a wax ba dajale leen yàlla sax moo ko waxal boppam noonu yi nit ñi faw ñuy wuute fii ne kenn ku ci nekk am na fooy def référence ci diine ba keroog addunay tukki loola day am te ku ci ne it la nga nekk fi ne am nga sa argument yi bopp fi mu ne tey léeg-léeg nga gis man nga ne ahlu sunna man nga indiwaat siixa ci biir siixa yi kuréel yu bari lañ ci biir ahlu sunna kuréel yu bari lañ man gis naa ci siixa yi ñoo xamante ni tey ni ñuy waxee booy tudd baati seede yi da ngay tudd baati seede yi waaye da ngay tudd ci saxaaba yi ak ci lenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di seede ni ñoom ñu ngi ci sawar xam nga loolu lu diis la ci nun waaye lu woyof la ci ñoom ndax loolaay seen pas-pas nun ñit lii mooy sunu pas-pas tey fi mu ne kilifa goo man di yaakaar am na koo xam ni difu ko muy dara yow loolu sa pas-pas la ci moom de waaye kee tamit beneen pas-pas la amee ku mën a doon nag kenn ku ci nekk nag na xam ni nit ki lam pas-pasoo moom ñor na ko yitteel na ko pas-pas tamit mooy lépp ci moom bul ko ci offensé pas-pas kenn du ci offensé nit ku mën a doon ndax ñun ñëpp ay boroomi xel lañ kenn ku ci nekk yaa nga ca la doy jàpp ko boo gisee ni kii dafa wàccu yoon xamal na ngay waxee ak moom ak na ngay jëflante ak moom ci lu rafet ci nooy suñ boroom sax ba mu yónnee ay yonentam ci noonam wala koo xamante ni nekkut ca la mu bëgg dib jaamam yàlla moo ko dooleel demoo ne moo yàlla ndax mënutoon koo ñàkk a dooleel lu mu leen wax wa qawla lahu xawlan layyinan wax leen ko wax ju nooy kon képp kuy wóote ci diine rek boo sukkandikoo foofu amut kenn ko war a offensé Firawna dafa taxaw ne ana rabbukumul a'la waaye suñ borom ba mu ci yónnee day leen wax leen ko wax ju nooy de te moo ne moo ko kàttanal doole jum am ba tax mu naan leen ba leen ko xel wax leen ko wax bu nooy te ñii moo leen yónni def ci moom ak leeram nga xam ne mënoon nañoo dëgër këng taxaw da nga bàyyi li nga nekk tey mbaa ñu jëflante kook yow kenn du ko wax képp kuy woote doo wax loolu wax ju nooy ngay wax ju lewet ngay wax ju rafet ngay wax ba mën leen a andi ba mën a delloo si ki ngay woo xelam mën a delsi lu mu ca teg ndax mu fàttaliku ndax mu ragal loolu dafa am solo ci képp kuy woote ak wet goo mën a féete ndax it fi mu ne diine ji nag du Sénégal rek fi ne Sénégal cool yi bari na fi lool ci wet yëpp waaye diine ji du Sénégal doo nga demoo ne foo dem l'islam a nga fa ñaata milliards lañ ñaari milliards yu jullit Sénégal boo ko xoolee luñ doon mënaguñ sax 20 millions personnes nga bëgg a jàpp ni léegi kon li fi nekk li fi yàlla feeñal moom ku ci bokkut mënoo dem fenn tegewut fenn yàlla moomam ay jaamam
waxtu wu ne mën naa feeñal ci moom yërmaay dem fu ko soob mi ngi benn adduna bi ñaata milliards juróom-ñaari milliards moo ne ñi ngi lekk ka naan ñi ci ëpp ñi ngi lekk ñi ngi naan jant baa ngi ñi ngi gis jant bi ñi ngi gis géej gi ñi ngi gis jéeri ji kenn ci nun ñi mun leen a xatal ñoom it mënuñu ñoo xatal fiñ nekk ñi ngi fi di fi dund fañ nekk ña nga foofu di fa dund di am oxygène bi ñu am ñu di ko am ñoom it ña ngi koy am leerug yàlla it ku yàlla def coobareem ci moom it foo man di nekk mën nga ko fa dund ndax mën naa am ca jaam yooyu ku mu ko fa jaarale mbirum yàlla sëñ bi waasi xalim yàlla ko yaatu la ab yaatuwaayam am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem xam-xamam it amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem keneen ku mu doon nag sa yaatuwaay ak sa xam-xam am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem ndax boobaa ci biir ak yaatoom ak xam-xamam ci la la tànk ci la la tibbal ci la la tànkal loolu it nañ koy xam bu baax dana am tax ñu mën a am tolérance yàlla moo nuy àtte ëllëg bul àtte kenn ku mu mën a doon ku dul ab jullit sax yàllaa koy àtte ëllëg ndax loolu la doon wax loolu la wax ci alxuraan bu leer nañ yàlla mooy àtte suñu diggante faaw nu wuute waaye yàlla rek moo mën a àtte suñu diggante ëllëg ku ci na rafet njort rek nga am boo demee ci chrétien yi ña nga topp seen pas-pas topp seen jeexitalub seenub yonent alayhi salaam nun ñii di ay jullit noonu siif ya noonu keneen ak keneen ak keneen noonu waaye yàlla nag mooy àtte ëllëg ku ci ne nag sa pas-pas lañ la jàngal muy sa pas-pas mën nga koy waxtaane waaye nga xam na nga koy waxtaanee mën nga koy dund waaye nga xam na nga koy dundee mën nga koy doxal waaye nga xam na nga koy doxale la ca des nag yàllaay àtte ndax yow li nga amee sa pas-pas gëm ko mu doy la nga jàpp ko keneen noonu la amee pas-pasam mu gëm ko mu doy ko mu jàpp ko loolu nañ ko séddante ci suñ biir réew mi loolu dana am solo lool waaye boo xoolee offensante bi bari na torop te loolu day mën naa indi loo xamante ni ci fitna yàlla na nu ci yàlla musal mën ngaa xam fi mu tàmbalee waaye doo xam fi mu yem te képp kuy yare war ngaa bàyyi sa xel ci loolu bu baax xajoo gi lu am solo la kon loolu it nañ koy bokk di bàyyi xel ñun ñëpp